salaamaaleykum Louga salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum diaspora maa ngi tudd Omar Mbengue dëkk Sandiaba Siddu base fii nga xamante ni mooy Louga nga xam ne sama base la sama teranga nekk fii ma fiy toog fixé wu di liggéey li nga xamante ni mooy la base quoi. parce que nekk na benn métier bi nga xamante ni métier bu noble la métier bu nga xamante ni métier bu ma neex la. maa ngi ci dugg bi nga xamante ni en 2005 laa ci dugg ba presque 2021 boobu léegi ma nekk ci yàlla nag mi ngi may doog a def ma nekk responsable li nga xamante ni mooy la base quoi am sama place boobu. doon bàyyi faa rek xam ni tamit loo gis rek ci àdduna du yomb parce que dara xëyul tout fa sot am na ci benn lavage bu ma njëkkoon a jaar bu tuddoon gërëm paa bi maa ngi koy nuyu au passage tudd Ismaïla ci laa fa jógee nekk ci li nga xamante mooy lavage Ngëli Baye Fall di sama mag di sama xarit bon moo ma tettee ba ma toll fii ma toll dama dem ba benn instant ma am sama yëfu bopp doon na difficile tuuti nag doon na difficile parce que ak par rapport ak ni ma mel ak ñoom ni mel parce que jikko yi duñu bokk mais yàlla sunu borom def na ñun ñëpp ñu doon ay Baye Fall waaw ñu bokk sëriñ bokk lépp ma dem ba mu terte ma uuf ma waaw ma taalal ko sama loxo mu ñaanal ma mën a demal sama bopp ko lépp su nekk yaa ngi xëy sub di am sa li nga xamante ni mooy sa wërsëg en fait ma ngi koy xool ci nga xamante ni bitik yi nga xam moo nekk fii Louga bari na fi trop mais nag sant yàlla quoi parce que ku su nekk tey yaa ngi xëy suba di am loo xam benn 5000 francs wala benn 10 000 francs boo xam tey ji yaa ngi ciy gérer sama métti nag trop nag da tey ji ku su mel ne man li ma jël nii place la di nga ko fay chaque fin du mois ay nangam de mille yoo xamante ni boo xool da nga naan sax jaratu ko waaye nag da ngay xool xam ne yaa bëgg ma opté li nga xam ne mooy métier de lavage. matériel yi nag dafa doon nga xam dafa bari façon parce que bi nga gis ma njëkk koo yor di sëgg ci biir oto bi loolu mooy aspirateur. mais aspirateur professionnel la moo nekk nii en même temps day génne ndox di manque li nga xamante ni mooy suufi ne ci oto bi ba client bu duggee ci biir oto bi day kontaan bon beneen bi si des mooy biy génne ndox boobu tamit mooy gis ma yor ko tuuti na waaye nag nekk na nga am ay machine professionnelle la jënduma ko nag fii nag Sénégal sama ñi nga xamante ni mën naa leen tudd ay partenariat yi nga xam ne ñoo nekk tey ji si diaspora bi samay xarit ñoo ma si jàppale envoyé ma ko mu dugg ma ciy liggéey ba client bi nga xamante ni bu ñëwee bu ma ko raxasalee dana kontaan ba day yaakaar na ma ci def ay produits yi quoi. seer na moo tax lavage xaw a métti parce que bi ci gën a ndaw lu métti di nga ko jëndee lu ëpp 100 000 150 000 da nga ko koy jëndee seer na seerul waaye nag boo amee ñu la jàppale xëy na dootu métti ci sa côté waaye nag bu fekkee ni nag mën naa ko tuddee ay sponsor mooy ku mel na yow. sama femme la quoi parce que bu client bi duggee ci biir day kontaan koo xamante ni peut-être ay parfum yi ngay jënd la bis ne yaa ngi ko jëndee 2500 mais day yàgg ci biir oto bi ba client bi bu duggee ci biir day kontaan dox na doxul ndax des fois nga xëy suba 7 heures ba midi doo raxas sax lu mat ñaari oto waaye sunu borom day jékki-jékki rek daana liggéey bi nga nekk ci kenn liggéey bu neexee tey suba dana naqari su naqaree suba bu xëy suba dana neex quoi. mais nekk na loo xamante ni daal neex na neexul daal. waa instant bii nag dafa xaw a difficile waaye nag sunu borom dafa am loo xamante ne xëy na bind na ko wala waxkat yi ñu ngi koy wax mooy gémmiñ gu mu xar rek dana am lu mu ci dugal xëy na yàlla sunu borom def na ne ay nit yoo xamante ni ñi ngi sama gannaaw di ma jàppale ñi nga xamante ni samay xarit lan ñi ngi nekk en bitim réew
ñi nekk fii Sénégal ñu ngi ciy jàpp lu bëree bëri ba nii may wax ak yow sax maa ngi xalaat suba bu weer bi de est-ce que dinaa mën a fay lu yaas waaye nag xëy na damay bàyyi lépp ak loxo yàlla xëy na doon taalibe Serafal rek yaakaar ko ci moom loo xamante ni bon du yomb daal du yomb mais nag sant yàlla quoi. dafa damay am sax client bu bees ma liggéeyal ko ba mu kontaan ba pare mu war maa fay 2000 bon yëkkati 5000 francs dal ma barki dem dal na ma xëy na waruma ko woon wax mais jékki-jékki naa di liggéey benn maara ñëw fi boo xam ne ab pas serif la maa ngi koy doog a gis mun ma ñaata ngay liggéey ma ne ko 2000 ma liggéey pare mu yëkkati 5000 francs may ma ne ma damaa kontaan naa nga mag sàngam jox ma numéro may ma ay ñaan dama ci am yu mel noonu et cetera parce que liggéeyal naa fi sax nit mu pare may ma machine waaye liggéeyal naa nit ba pare sax mu ñëw ne ma sama oto am na lu fi manqué mu dema benn instant dem wëlbatikuwaat ñëwaat ne ma gis naa ko jiñ ma fi loo xamante ni mën na ma yàq samay client waaye nag nit ñi xam nan kan mooy Omar xam nan Omar ban équipe la àndal parce que am naa équipe boo xamante ne samay ñoo ma sax mag ku si mel ne xaadim ndiib moo ma mag téeméer junni yoon waaye moom moo ñuy terte ba bu ñu fekk ci oto jàmm duñ ko jege duñ ko laal dañuy nettoyer fomp bu pare jox borom caabi mu génnee moom moo ñu jiite su may defee erreur des fois nag ma jékki-jékki indi jikko joo xam jikkoy Baay Faal gi la moom mu calmé ma ne ma lii ak laa kon moom it du ma def moom laay njëkk a sant parce que tamit wax dëgg fa neex yàlla su ma demee tey ba mën a gérer lii rek ginnaaw yàlla moom génn ci sama carrière quoi. Njonge nag dafa doon ki nga xamante ni ci man su ma koy wax fii ba suba du ma fi jugee parce que sama papa la. sama papa mi ngi tudd Cheikh Mbengue maa ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla yokk ay cëram yàggal bàyyi ko fi sunu kanam loolu mu wér ak sama yaay Awa Seck. bi ma jëlee jox ma Njonge moo ma yar ba fi ma toll nii aw ma fayam parce que si àdduna lu ne defal na ma ko ci àdduna lu ne defal na ma ko. ma am nag loo xamante ni mooy sama place bu may xamante mooy sama teranga nekk ci ne dama am lavage dama am place dama koy tuddee ki nga xam ne mooy sam papa delloo ko njukkal mooy ki nga xam mooy Njonge Cissé quoi. parce que ñaan naa yàlla dem ba benn instant ma am yeneen i lavage dem ba benn di liggéey li nga xamante ni comme ni ma ko bindee ci place bi bàyyiwuma dara kër tapis oto lépp moto bàyyiwuma dara dem ba benn instant nekk entreprise ma téye ko parce que ma gëm toog Sénégal liggéey ak dem bitim réew liggéey pour man c'est la même chose. te fii boo fi toogee liggéey comme li nga gëm am ci fulla ak fayda yaakaar naa ni sunu borom dañ la mën a jàppale ci li nga xamante ne mooy liggéey bi waaw loolu mooy nekk ay projet Omar te maa ngi ciy ñaan maa ngi ciy tàllal nag loxo Louga gépp di leen wax ne leen jeune laa nekk xale bëgg liggéey nag du ma ne nangoo liggéey mais bëgg liggéey loolu ba ku ma liggéeyal di nga kontaan kon maa ngi leen ci woo ñëpp ku ci yaakaar ni sa idée war na mën a jàppale Omar wala mu yóbbu ko feneen foo xamante ne waree fa du fii yëpp liggéey la rek parce que yàlla dafa def ñi ma doon àndal ñëpp dañoo génn immigré ji ma nekk man seul fii benn instant doon naa ko dund nag wéet loolu waaye nag damaa dem ba benn période ma ne daan Baay Faal laa ñoom ñi ngi nekk Europe man bàyyi ma nekk Sénégal ma toog daaj ñi ngi may jàppale nag ñi ngi may jàppale ci côté financement lépp bàyyiwun dara ñi ngi may jàppale bu baax moo tax daal idée la am ma ne naan laa toog xëy na nag peut-être jëmmi jamono naa dem ba benn instant ma tukki mais pour l'instant nii daal dama toog Sénégal pour daaj pour liggéey daal. sama mot de la fin Naby du ma def lu sant waa Louga sant ki nga xamante ni aw ma fayam parce que bëgguma woon sax tudd turam waaye nag Olof Njaay dafa am lu mu wax mooy nit ki bu la defalee lu baax te waxoo ko buy wut lim ay noonam na la ci boole seetaanu ma benn yoon ñu koy wax Moustapha Diop nekk fii nga xamante mooy village artisanal ki nga xamante ni maanaam mën naa ni ciseau moo damm ci loxoom kum ñëwal nga kontaan kum ñëwal nga ñëw jàpp fàttewuma benn yoon waaw mi ngi may jàppale lu baax ba dafay ñëw indi ay clients ñëw fii keneen ak keneen mais moom daal maa ngi koy ñaanal lu wér gudd fan ba bàyyi ko yàlla mi nga xamante ni moo am fay yàlla ma ko yàlla fayal bu baax a baax di gërëm ñi nga xamante ni nag mooy samay ami d'enfant
fàttewuma leen benn yoon ku ci mel ne Ndiaga ku ci mel ne Pape Moustapha Sène bàyyiwuma bu ma limee damay juum parce que ñoom it seetaanul ma benn yoon lu ma nekk rek nekk nañ ci waaw lu ma nekk nañ ci su ma nekkee ci bànneex ñi ngi ci su ma nekkee ci nakar ñi ngi ci kon ñooñu dama def di leen sant di leen gërëm di leen wax ni aw ma kenn ku dul ñoom di la sant nag yow mu baax parce que sama grand nga ndax bu nekkee ci yoonu Baye Fall ginnaaw yàlla ci yow leen ko gisee parce que nga nekk grand boo xamante ni su la neexoon doo ma woo di ma conseillé mais heure bu ma naree jàdd yoon nga dema booy fi nga teg sa tànk baaxul kon du ma def di leen sant di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen nekk sama gannaaw